أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بدين إلى يوم الدين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di balu ak ñëpp di baal ñëpp ak di ñaan borom bi bale muy sunu borom bi tabaraka taala yàlla nañu boole baal seen mbokk góor a sàmm déesi nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci bindub Laxdari bi ñu miin a ànd semaine bu nekk mbokk yi tey nekk sunu juróom fukkeelu daje ak benn leçon 51 ñuy dooreet ci ñeen fukkeelu xët gi ak juróom ñett waaw page 48 boroom Laxdari ba tey niñ ko xame woon mi ngi woon ci attey julli yi ki nga xam ne dafay julli te léeg-léeg njuumte dab ko ci biir julli ga na muy def ba yéwénalaat njuumte loola mu tolloon ci ki nga xam ne dafa julli am ñaari rakka war a toog taaya mu fàtte loolu ba mu tegee ay loxoom di bëri ba jóg dese ko xel mi dem ci ni moom kat taayewul mu ni na toogaat taaye sëlmal te sujjóot du ko ca war léegi nag foofu lay doore tey walla ci loolu lay jokk di wax ne nag wa in faaraqaha ndiyam dafa tàqalikook suuf dafa waxoon su fekkee suuf mu ngi ci suuf ay loxoom jugul ay bëti oomam jugul na delluwaat waaye su fekkee nag xas na jóg bëti oomam yëkkatiku na ay loxoom it yëkkatiku na fa mu tege woon loolu la ni wa in faaraqaha ndem dafa tàqalikoo ak suuf nag tamaada nëwéy waaw nëwéy mooy na continuer walam yarji te bu mu dellu si na continuer walam yarji na bu xasee yëkkatiku na continuer ndax ca kaw aw saara ko fay xaar te dañuy wax ne diggante sunna ak farata ku ñu xëccoo dafay bàyyi sunna ba wuti farata ja te dafa mel ni sunnaa koy xaar ci suuf muy ab taaya farata di ko xaar ca kaw waaw muy jàng faatiha kon dafay continuer bañ a toogati waaw moo tax mu ne tamaa daana na wéy wala mi yar jien te bu mu dellu si bu ko defee nag wasajada mu daal di sujjóot xabla salaam waaw mu sujjóot xabla salaam bu jullee ba jullee mag mu xam ne moom dafa bàyyi woon ab taaya te loolu ak wàññi la mu sujjóotal ko xabla salaam mu ne nag tey tere du tee def mag ñi aka ñoo mën a jàngale masala moomu bu daanoo rek li nga ciy teg mooy te doo ko fi gis doo ko gis ci téere bi waaye dangay wax ne bind bii ñu nekk defe naa tere du tee def dana ci ñëw ñaari yoon waaw danga wax baat bi demaat ba ci kanam nga waxaat ko kon tere du tee def daf ni woon bu jógee bu mu dellusi kon tere du tee def kon nit mën naa jóg taxaw ba pare ñu tere woon ko ni ko bul delluwaat toog mu dellu toog loolu la bëgg a wax kon tere du tee def waaye wa ir rajaa bu delloo nag mu ne dafa dellu waaye daal jóg na taxaw ba pare delluwaat toog kañ la ko def baadal mufaaraqati gannaaw bi mu tàqalikook suuf maanaam ay loxoom jóg na ay bëti oomam jóg na donte àggagul ca kaw sax mu dellusiwaat toog waaw te booba dafa waroon a continuer wa baadal xiyaami ak ba mu dellusee gannaaw ba mu taxawee waaye jët dafa jógoon ba taxaw ba nga xam ne jàng faatiha ko dese mu daal dellusiwaat toog waaw bu boobaa mu def ko saahiyan ci juum aw amidan walla ci tay lum ci mën a doon daf koo tay walla dafa juum saxat wér na
salaatuhu julleem nga julli ga wér na waaye nag soppi na sujjóot ba ndax bu continué woon sujjóot ba léegi la waxoon ne sujjóot ba qabla salaam la waaye léegi nag au lieu muy sujjóotati qabla salaam waaye wa sajada mu daal di sujjóot nag baada salaam boo gannaaw bu mu sëlmalee ndax lan léegi julli gi yokk ci am mooy diggante bi mu jóg ba taxaw daal di toogaat loolu mbokk yi ak yokk la ci julli gi loola lay sujjóotal baada salaam sëñ bi bàyyi loolu dugg ci meneen masala mu ne wa man nafaxa képp ku wal mbokk yi wal mooy ëf wal mooy ëf wa man nafaxa képp ku wal fii salaatihi ci julleem saahiyan ngir juum sajana na sujjóot baada salaam waaw nafaxa képp ku wal fii salaatihi ci julleem saahiyan ngir juum sajana na sujjóot baada salaam waaw ëf moom wax la waaw ëf wax la mook wax ñooyam dañ ne an nafxu kal kalaami wal te muy ëf mook wax ñooyam waaw ëf ku mel ne ki ne ci jàkka ji te micro bi tag wala muy xool ba xam mi ngi tàkk wala déet mu ëf ko te fekk boobu mu ngay julli waaye daf koo def ci njuumte loolu lay wax ne waman nafaxa képp ku ëf muy képp ku wal wal mooy ëf fi solaati yi ci julleem saahiyan ngir juum kooka sajada sujjóotat na maanaam na sujjóot baada salaam na sujjóot baada salaam ndax dafa yokk ci julli gi lu ci bokkul waaye wa in kaana bu nekkee nag amidan di tay ko moom daf koo tay ëf moo ko tay mbokki bu boobaa an nafxu kal kalaami batalat yàqu na salaatuhu julleem googu yàqu na na kàbbaraat julliwaat na sosaat julli ga ay julli googu yàqu na mu ndi meneen masala ni waman atasa képp ku tisli waman atasa képp ku tisli ñii naan ti sóoli waaw képp ku tisli fii solaatihi ci julleem fala yastaxil bu mu soxlawoo bilhamdi ci di sant yàlla mooy di wax alhamdulillahi rabbil alamin tisli boo ko defee ki tisli dañoo bëgg boo tislee nga ni alhamdulillahi rabbil alamin waaw alhamdulillahi rabbil alamin boo tislee nga ni alhamdulillahi rabbil alamin boo demee ca borom muqaddima mu ne yow mi ko dégg nga ni ko yarhamuka allah waaw yarhamuka allah yal na la yàlla yërëm yarhamuka allah waaw yarhamuka allah moom it mu delloo la ndokkeel googu waaye njukkal la niñ koy waxe waaw yaxfirullahu lana wa lakum yàlla nañu yàlla jéggal ñun te jéggal leen yéen it yaxfirullahu lana wa lakum waaw wala yahdikumullahu wa yuslihu baalakum wala moom nee na nga ni ko yàlla na leen yàlla ginde jubal te defar seeni mbir yahdikumullahu wa yuslihu baalakum kon waaw loolu yépp nag am nañu du leen ja fekk waaw am nañu du leen ja fekk ndeysaan waaw man atasa képp ku tisli fi solaati yi ci julleem fala yastaxil bu mu soxlawoo bilhamdi ci wax alhamdulillahi rabbil alamin nen daal yaa ngi ci biir julli boo tislee continuer sa julli rek te bu ca waxante alhamdulillahi rabbil alamin ba tey booy julleet comme dama laa wax léegi ni ku dégg ku tisli ni alhamdulillahi rabbil alamin danga koy wax ni ko yarhamuka allah waaw danga koy ndokkeel boo ko ndokkeelee ba noppet am na moom lum lay delloo waaw
yaxfirullahu lana wa lakum wala mun la yahdikumullahu wa yuslihu baalakum loolu lay wax ne bu ko defoon ba nit dégg ko ni wax ko yarhamukallah lam koy war a delloo kon bu mu ca àggaat waaw comme bàyyi genn wàllu musiba gën musiba niñ koy waxee waaw xam nga tisli lañ la tere woon nga def ko muy sant yàlla nit ku la dégg ni la yarhamukallah jërul nag nee na nga naan ko yaxfirullahu lana wa lakum waaw wala nga naan ko yahdikumullahu wa yuslihu baalakum jëru ko moo tax mu ne wala yaruddu te du delloo bu mu delloo ala man ca ka nga xam ni shammatahu ndokkeel na ko nee na ki ko ndokkeel ki ko wax yarhamukallah jërul nga koy delloo yaxfirullahu lana wa lakum wala yahdikumullahu wa yuslihu baalakum kon daal jërul nga cey def benn ci yooyu ba tamit wala yusammitu bu mu ndokkeel it du ndokkeel bu mu ndokkeel aatisan aji tisli waaw loolu da wax dëgg war na ko jaamana bañ a fekk ki nga xam ne nee na dafay julleet dégg ku toog fële moo xam dafay añ ak lu muy def koo ak a julliwul tisli daal ni alhamdulilah rabbil alamin waaye yow muy julli bu ma nekk naan ko yarhamukallah continuer sa julli maanaam ne wala yusammitu waaw bu mu ndokkeel it moom aji julli ji atishan aji tisli dafa ni la woon kuy julli bu tislee fala yastaxil bilhamdi jërul mu fay nekk naan alhamdulilah rabbil alamin tere du tee def beneen baa ngi noonu mbokk yi kon nag tere du tee def tere naa la ko de waaye tere du tee def ba tax na moom ñuy julli fa in hamidallah bu fekkente ni dafa sant yàlla maanaam dafa tisli ni alhamdulilah rabbil alamin def na ko tere woon nañ ko waaye nag fala say alayhi dara waru ko ca mbokk yi yàlla na borom bi tabaaraka wa taala defal ñu dégg topp lépp lu ci leer bi ak lu yàlla la mbaa xam na it lu ci lëndëm nag gàtt xam-xam la ñàkk fasaaxa ñàkk matuk doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu woon waaye lu ci maanaam ci yooyu ñun moom in uridu lil islaah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh